ينعين فينا خمد الصفات كبر زماني وساخب القلوات شيخ بنويت مجودا متمرسا بتلاوة القرآن بالنعمات شيخ بنويت خليفة متميزا وقلاثة ndax yonent bi nee na laa tadxulu jannata xataa tu'minu waaye wala tu'minu xataa tuxaabu du ngeen dugg àjjana mukk lu dul ngeen gëm waaye mënu leen a gëm lu dul ngeen soppante ñu ne waa yonent yàlla Muhammad naka la ñuy def pour soppante mu ne awala adullukum ala shay'in idha fa'altumu tahabbaytum ndax du ma leen wax loo xamante bi bu ngeen ko defee soppante bëggante ñu ne ko yow la ñu déglu mu ne afsu salaama baynakum dee leen di siiwal nuyoo seen diggante mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi tey dama bëgg nettali waxi Baye bu na ñëpp déglu ay waay jigéen ñi déglu leen waay Baye Sidi jotaay bu mel nii dafa am solo jotaay bi yëpp ci Baye bu laa koy wax ak alxuraan Cherif Hamza déglul de imaamul Junayd dañ ko laaj na ko maalil muridina fil majaari xikaayaati fa qaala xikaayatun junudun min junudillahi yi xawi biha xulubul muridin imaamul Junayd dañ ko laaj na ko bu taaliba yi toogee sëriñ si toog sëriñ si jël micro yi di nettali baax sëriñ si di nettali jukko sëriñ si lan la ci taaliba yi di jëlee mu ne leen toog taaliba yi toog sëriñ si jël micro di waxtaanee jikko ku mel ni Cheikh bu Mouhamed Baye bu taaliba bi nga xamante bi ne xolam dafa lompoñ mun na ko yokku gëm fa qila lahu fa hal laka fi dhalika shahid ñu ne ko ndax mun nañ cee ànd témoignage ci alquran karim ak sunna yonent bi mun a axakeñ yàlla nee na yonent yàlla Muhammad wa kullan naqussu alayka min anba'i rasuli ma nusabitu bi fuadaka yàlla nee na yonent yàlla Muhammad dañ la nettali jaar-jaar yonent yi passé woon ngir lu dëgëral sa xol kon bu ñu toogee ñi nettali ku mel ni Baye bu dana dëggalal xoli taaliba bu mel ni man sëriñ bi dama am benn vidéo bu ma seetaan ci Baye bu Cherif Hamza Baye bu bugg doon lu dul ñu doon mu'minuuna xaqan muy jullit Baye bu waxut jullit waaye dafa bëggoon ñu doon ñu gëm dëgg xam nga lu tax kullu mu'minin muslimin waaye wa laysa kullu muslimin mu'minin ku gëm ku ne jullit la waaye nekkul jullit bu nekk gëm na Baye bu ne dafa bëgg ñuy jàng vidéo bi yaakaar naa ñu bëri seetaan nañ ko dafa bëgg ñuy jàng yasalunaka anil anfaali qulil anfaalu lillahi wa rasuli affaire a tax yàlla def na yonent yàlla Muhammad yasaluka ashaabuka ayyuhan nabi anil ghanaa'imi yawmal badar ay yow yonent yàlla Muhammad sa sahaaba yi dinañ la laaj ala ji nga xamante bi moom la ñu jëlee keroog xaswatul badar danañ la ko laaj waaye buñ la ko laajee nang leen tontu ne leen loolu ji mbiri yàlla la ak mbiri yonent bi yàlla moo ko méngoo buñ la laajee kayfa tuxasimuka baynahum naka la ñuy séddale ara jooju seen diggante ne leen loolu daal ci loxo yàlla la nekk mu war koy teg ci suma loxo ma yonent yàlla Muhammad ma séddale ko qul anfaalu lillahi wa rasuli mais mu teg ci ne fattaqullaha faslihu zaata baynakum affaire la si Lamine Cissé fattaqullaha xoolal aaya bi xul lan la du fiirul amri wa faa'ilu damiru mustatir taqdiru anta du noonu mais ittaqullaha fiilul amri mabniyun alal hasfi nuuni wa waawu faa'iluhu du noonu kon taqullaha fiilul amri la mabniyun alal hasfi nuuni wa waawu faa'iluhu mais ittaqullaha ba léegi Sidi Lamine fil mahalli jazmi jawaabu sart miqdaaru ay is amantum bi hada fattaqullah du noonu kon bu fekkee ne gëm ngeen yàlla nag fattaqullah faslihu zaata baynakum na ngeen defar seen diggante kon Baye bu dafa ñëw bëgg a wax ne diggante ñaar ñi nga xamante bi ñoo bokk ndey ak baay yàqoo defar leen ko àddina jarul ko Baye bu dañoo bëgg a wax ne diggante taalibe ak sëriñ bu yàqoo defar leen ko àddina jarul ko Baye bu dañoo bëgg a wax ne diggante
dëkk ak dëkk bu yàqoo defar leen ko àddina jëri ko faslihu zaata baynakum lan la ca teg sir lamin fattaqullaha faslihu zaata baynakum wa atiu llaha xoolal atiu misla waslihu zaata baynakum misla ittaqu mais atiu misla ittaqu ñoo am ci arab wa atiu llaha wa rasuluhu na ngeen topp yàlla ak yonent bi in kuntum muminina Baye Sidi dafa bëgg a wax rek in kuntum muminina fattaqullaha faslihu zaata baynakum in kuntum muminuna atiu llaha wa rasuluhu Baye bu teg ci ne innamal muminuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliya alayhi ayatuhu zaadatu imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alquran dara du moom wax naa léegi na Baye bu ku koy xool raas ko ci alquran nit karim du noonu sillamin alquran melul ni dara dafa am seen maam bu ñuy wax Uqbata ibnu Naafi dafa am ñetti dënkaane yu mu dënkaane Hamza kii xool Baye bu xool ko ci ñetti dënkaane yooyu noonu Uqbata ibnu Naafi def ne laa tamla'u sudurakum bi shi'ri duna alquran ay yéen suma njabootu kunta yéen suma njaboot yéen lay dënku na ngeen yittewoo alquranul karim bu leen yittewoo ay wéy rek fàtte alquranul karim xam nga lu tax dafa am benn arab bu xamante bi ku bëri xam-xam la ko mën a wéy ku tudd asmu muy Baye Sidi benn jour am benn soxna su ñëw ci moom ne ko da ngaa yéemu ci wéy waaye nag am na alquran aaya boo xamante bi nii ñeentaŋ ca amrey nii nahyey nii xabarey nii bisaaratay nii ñaari digle ñaari tere ñaari xibaar ak ñaari mbégte mu ne ko waaye wéy yéemu nga ci waaye wéy bu gën a jëfe ci wéy yi may xaafiya bu daanoo waaw alxaafiyatu asabu min waawu saakinati maftuhun ma qablaha misla law maa ngi ci Baye bu de mu ne ko wéyal mu ne ko xawmun bi najdi axdaanahum saqahumullahu min an naw qala naw maada nawta lu'lu'u fi duja laylatin halkatin muslimatin law qala law maada law saara fiha farisul asna alal bihil ard man taw qala man taw maada man taw kasil hadimil hasaka baadi yanqudu min aljaw qala jaw maada jaw sama wa rihu taalu bihi fa sama rihu al ard faalaw qala faalaw maada in kunta la tafhamu ma qultahu fa anta indi rajulun baw ngeen baal ma niveau bi may waxee xaw na ko lool waaye Baye Sidi góor gi ne ko alquran al karim xolal waxoynaa ila ummi Moussa Sidi Lamine irdiihi alqihi fi yammi lan la ñaari digle la Baye Sidi irdiihi nampal ko yàlla ngi wax yaa yonent yàlla Moussa na ko irdiihi nampal ko alqihi fi yammi sànni ko ci dex gi ñaari digle goog la taxafi wala taxzani lan la ñaari tere bul jàq bu tiit ñaari tere ngi noonu ñaari mbëgle may ina radduhu ilayki duma shay'an wa jaa'iluhu minal mursalina ci yàlla na ko bul tiit bul jàq liir bi mun a am mun a ko teg ko ci dex gi na daw waaye dinaa la ko delloo si duma ci yem dinaa ko boole ci prophète ñaari xibaar yi nag mooy awxayna ak xifti kon dara da alquranul karim moo tax Baye bu nee na nañu jàng aaya bi suratul anfal innamal mu'minuna alladina ida zukira allah wajilat qulubuhum xam nga Baye bu dañoo bëgg a wax ne nañu doon jullu dëgg Mahmouda bankal sa baaraam ñeenti critères yii nii moom ngay remplir pour doon jullu dëgg kay ku may woo noonu la béyka jërëjëf barakallahu fik jazakallahu xeyra bankal sa baaraam ku bëgg a doon jullu dëgg Baye bu nee na ñeenti ay alquran yi tudd na ko bu njëkk bi mooy tudd turi yàlla di tudd turi yàlla lu bëri innamal mu'minuna alladina ida zukira allah nel benn ñaareel bi may zaadat imana nel ñaar lii dool li gën wa ala rabbihim yatawakkaluuna ñaata nga am ñett alladina yuqimuna salata yaa ngi ci ñaata wa mimma razaqnahum yunfiquuna yaa ngi ci ñaata awlaika mu'minuna haqqan julli yaa ngoog la ilaha illallah Baye bu wax na dëgg de gis nga moo tax kër gi ku ci nekk war na jàng parce que kilifa yu ñu am ni ñuy wax ak ñun ci xam-xam la ñuy wax ak ñun moo tax kër gi ku ci bugg a naan te fanaane biddanti ku ci bugg a naan fanaane garam nekk ci yendoo ci garam place yi bugg a jëriñu ci tarixa bi xoolaat sa bopp Baye bu nee na innamal mu'minuna alladina ida zukira allahu nañu jàng aaya bi yàlla nee na jullit ñi nga xamante bi bu ñu tudd yàlla seen xol yi dafay rëng-rëng
te yëgoo ne foofu ngay am xasiyatullahi wa amaaman xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa inna jannata hiyal ma'wa caabi àjjana ngoog ragal yàlla yëgoo ne ko bëgg a dagg àjjana te ragaluloo yàlla xoolaata sa bopp àjjana sori na la wa ida tuliya alayhi ayatuhu zadat imanan Baye Sidi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na joxun yetu taalib nee na gëm yàlla tension la day yéeg di wàcc yasdaadu bi taa wa yanqusu bil isyan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na heure boo toppee yàlla sa gëm yàlla mi ngi yokk boo mooyee yàlla sa gëm yàlla mi ngi lompañ mi ngi doy waar mi ngi nekk loo xamante bi ni tabaarikàlla ci safara rek la lay jëme yàlla nañ ci yàlla musal nee na gëm yàlla wa yaxawaa bil ilmi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na lii dëgëral gëm yàlla mooy xam-xam wa yudaayifu bi jahli nee na réer mooy li nga xamante bii nii mooy lampañal gëm yàlla comme wa ida tuliyal ayatu zadatu imana yàlla nee na wa ala rabbihim yatawakkaluuna e ñu bëgg a doon julli dëgg na ñu wàkkeelu ci yàlla Baye Sidi jamono ji ñu toll ñuy wàkkeelu ci yàlla néew na lool diw tas na suma yaakaar diw nangam mene dañoo jàngul kër gi maam segal bu naama nee na ku waay yaakaar ko du yàlla nee na tas nga say yaakaar maam segal bu naama waajuru Cheikh bu Mouhamed Kunte nee na man amul kenn ku ma yaakaar nee na man segal bu naama amul kenn koo xamante bi dinaa am lu mel ne lu mu koy tawat ku du suñu borom nee na yàlla njaboot gaa ngi nii tawatuma la ko man seexal bu naama yàlla kër yaa ngi nii tawatuma la ko bugguma ci man seexal bu naama bugguma ci oto yi xam nga lan laa lay tawat bu ma toog benn tarfatal ay ne suma xel génn ci yow ala ya azim alxadiri ya chami an nida shakawtu nawa farfa ilahi shikayati seexal bu naama nii laqat ma sen yi tuulal firaq bi nasbi wa kaada yazuba alxawf al ati du noonu kon wa ala rabbi yatawakkaluna nañu wàkkeelu ci yàlla li ci tegu ladina yuqimuna salata nañuy taxawal julli yëgoona Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na diggante kaw ak suuf moo nekk benn yemin wa simal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani xol moo nekk diggante ndeyjoor ak càmmoñ te xol boobu la yonent bi wax ne la salata ila bi xuduri qalbi julli di wër mukk lu dul xol boo xamante bi dal na ca yàlla ku sa xol dal sa àddina sa julli di wër ku sa xol dal ci njaboot sa julli di wër ku sa xol dal ci oto yu dul jeex sa julli di wër foog nga fexe sa xol bi dal ci yàlla kon ladina yuqimuna salata nañu taxawal julli gis nga tarixa bii Baye bu ak a baax ak a bëri wilaaya maam Sidi Yaxya ak a baax ak a bëri wilaaya tuddal keneen ak a baax ak a bëri wilaaya waaye tarixa bii ku ci bëgg a jëriñu te faat julli dama ne xoolal beneen tarixa boo jëriñoo waaye du tarixa bii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na tarixatana mabniyatun alal kitaabi wa sunna fa man qaala fahuma fa laysa minna nee na xama ban tarixa waaye tarixa bii ma jëlee sama maam yonent yàlla Muhammad dañ ko fondement yi alquranu karim ak sunna yonent bi ku utee alquranu karim ak sunna yonent bi xoolaata sa bopp war a bokkoo ci Baye Sidi xam nga lu gën a yéeme dinaay wax lu bëri nag tarixa bi waxuma la taalibe yi waaye sëriñ si sax war nañ leen vérifier ngeen baal ñu war nañ leen vérifier ida lam yakun li cheikhi xamsa fawaidu wa ila fa dajalu yaquudu ilal jahli alimin bi ahkami shariati zahira wa yafasaan ilmu alhaqiqati an asili du fi xaj waaye wa min ma razaqnahum yunfiquuna ci lay tajee ci Baye bu dama wax ne sànq Baye bu mboolem jikko yi yëpp Baye bu remplir na ko man nag lu ma wax ku mu neex ku ne nga laaj ma dalil ma wax la ko yàlla defal na ma tawfiq aaya bu ma la wax ba ma laajee ma wax la saar ba bayit bu ma wax ba ma laajee ma wax la téere ba boo bañee ma wax la paas ba boo bañee ma wax la numéro ba du noonu ma ne Baye bu kan moo ko mën a sikk ci tabe fa juudu xat saa fil buldaani sarxaan wa maghriba bila nukraani ma ne Baye bu njabootam xam nañ tabeem Baye bu dëkk bi xam nañ tabeem Baye bu réew mi xam nañu tabeem tabaarikàlla kon kooku moo nekk Cheikh Abou Mouhamed Kunta dama wax ne suma waajur nee na ma wali yu xaqan nee na ma Baye bu laa toogal mu ne ma man wali yu xaqan laa ci lay daanee mu ne ma daf ko woo ne ko diweeg jig maa leen yóbbu Màkka mu ne naa ko ci yow waaye demal boo demee place sàngam nag ma ñaanal nangam
place sangam ca Màkka nag ma ñaanal nangam suma waajur nee na Baye bu tecc na ko boo ma waree dinaa xam ne war nga ma boo ma waree dinaa xam ne war nga ma suma sëriñ Cherif nee na ba mu ñibbisee Baye bu woo ko ne ko yàlla xamal na ma waroo ma place sangam ba nga fa ñaanee yëg naa ko place sangam ba nga fa ñaanee yëg naa ko parce que Baye bu dafa bokk ci góor yàlla yooyu yenent bi wax ne ñoom dañoo am ay jëmm yoo xamante bi inna lillahi ibadan dafa am jaami yàlla yoo xamante bi ajsaamum fi dunya wa qulubuhum taxtal arsh seen jëmm moo nekk ci suuf waaye ku seen xol bu ñu xoolee yàlla wan leen bind ñu lool bind ci lawhul mahfuz Cheikh Abdou Khadir Jilaani woy na ko wa naadiru ma fi lahu min kulli ayati wa ma raaytu min suudi bi muxlati muraadu bi lahu huna fa huwa lawhul mahfuz zakara fi qur'anil karim bal huwa qur'anul majid fi lawhil mahfuz wa ma raaytu min suudi bi muxlati shahida allah annahu la ilaha illa huwa Baye bu bokk ci góor yàlla yooyu Cherif ne Baye bu ne ko wallaay Cherif naa ngi woon fii Sénégal jëmm jee fi nekkoon waaye Màkka ba nga fa nekkee place bu nekk ba nga fa ñaanee la ma la digaloon yëg naa ko waaye korab la it la ko tàggu di fi xaj sëriñ bi naa la jox ñetti point bañ dajewaat beneen yoon Cherif Hamza ñett mu ngi nii Baye bu donn na ko ci ay maamam Baye bu donn na jirim ci rasulillahi dataaye ko di fi xaj nel benn Baye bu donn na li nga xamante bi may gàddaay ci rasulillahi nel ñaar Baye bu donn na avant yonent bi di juddu xibaar nañ juddu yonent yàlla Muhammad Baye bu donn na ko ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani Baye bu donn na ko ci jirim la juddu Cheikh Abdou Khadir Jilaani moom kenn la ak frère am Abdallahi ci jirim la juddu Baye bu donn na Cheikh Abdou Khadir Jilaani ci jirim donn na Cheikh Abdou Khadir Jilaani ci gàddaay donn na Cheikh Abdou Khadir Jilaani laata Cheikh Abdou Khadir Jilaani gën a àddina xibaar nañ ak juddoom du fi xaj beneen yoon na ngeen ma ko laaj ma wax ko Cheikh Sidil Mokhtar Kuntiyu ci jirim la juddu wax naa ko ci suba ñeenti at waajuram bu jigéen génn àddina fukki at waajuram bu góor génn àddina ci jirim la juddu Baye bu donn na ko ci ñaareel ba Baye bu donn na ko ci gàddaay ñetteel ba avant mi gën a àdduna boo demee ci lataay fi taarif fi manaqibi Sidi Mouhamadou Cherif Saïdi xibaar nañu gën a àdduna Cheikh Sidi Mokhtar te boobu gën a gudd àdduna mel na Cheikh Bunaama ci jirim la juddu maam Cheikh Bunaama gàddaay na maam Cheikh Bunaama boo demee ci lataay fi taarif Sidi Mouhamadou Cherif ba léegi nee na xibaar nañu gën a àdduna am te boobu gën a gudd àdduna ma ne ku ci tegu ma Cheikh bu Mouhamed Kunta bii sanc dëkk bi ci jirim la juddu gisul baayam donnu na ñi ma tudd ci gàddaay jokkoo na ndànk ñëw fii waaye tabaarikàlla laataa mi gën a àdduna xibaar nañu ak gën a àddunaam ndax waajuram moo njëkk a xibaar tabaarikàlla gën a àddunaam joxe turam te boobu juddoogul ma ne ko ca tëj nag mooy Baye bu mbokk yi boo déggee suñ ceeb bi ak moo ko neex la ñum yoo ko yóbbaale ceeb bi kese safut dara ku ko sombi boo ci deful suukar kenn du ko jëriñoo Baye bu nag ceeb la boo xamante bi ku dànk mos yaakaar ne la nga mos moo dàqal la sa morom mos du noonu Baye bu donn na waajuram ci jirim nel benn donn na waajuram ci xibaar li nga xamante bi muy juddoom ne ñaar donn na waajuram ci gàddaay Baye bu toj na saari gàtti fekk na dënn yi nga xamante bi nii ñetti moo ci nekkoon jawrin wa zulmin ak lan ak kufru dënn yi nga xamante bi yéefar moo ci nekkoon tooñaanga moo ci nekkoon jàngite moo ci nekkoon Baye booy omal leen ñoo ñëpp dugal leen ci diine islam doon ko ci rasulillahi ataawal kufra fi jawrin wa zulmin fa xaadal kulla an diinin li diini wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ينايا فينا خمد الصفات كبر زماني وصاحب القلوات شيخ بنويت مجودا متمرسا بتلاوة القرآن بالنعمات شيخ بنويت خليفة متميزا وقلاثة